parce que yaakaar nañu lii yëpp dina am waruñu woon séparé suñu jour 31 parce que ñun fii lañ ñëw mais moom koñ ba lañ ko ñoo nekkandoo woon foofu mais ñun dañoo ñëw Malika Plage parce que mosuñu woon génn mosuñu woon dem fenn buñ doon 31 ñooy bokk même néeg buñ doon 31 xale yëppay ñëw dañ daan defar beñe defar lépp daal loo ci xalaat vraiment mais lii moom metti parce que yaakaar nañu lii dina am. ndax tonton saay boobu wala waa jooju di jàpp suñuy njaboot wala di jàpp ñu tamit sama yaram bi lu mu yëg moom vraiment bëri na parce que feebar naa ci vraiment parce que ñu yaakaar ne wul lii moom yëpp dina ci am. jël suñuy portable wala agressé ñu nañu fexe am alerte lii il faut mu dañ fi parce que bu fi dañul du baax suñu parce que suñu yaay daa wax bay bëgg a def toog leen ci kër mais ñu ngi koy def vraiment chaque jour sa yaay dina ko doo ko gëm mais ñoom ñu xam ne ñu lay daal moo tax ñu la ko suñu rakk bu baax la vraiment moom mënu ko ma